الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. non non dañ bàyyi ko ci sëriñ waaw lii nga bàyyi ko أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Yonent bi alayhi salaatu wa salaam di ko Yàlla yónnee mu nekk Màkka di woote ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi mag ñi ci Quraysh topp ñu ko. Benn bis nag dañuy wax Aswad ibn Abdi Yahuud ak Aswad ibn Muttalib ak Xaaris ak Aas ibn Waayil ak Abu Jahl ibn Hishaam ñëw ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ñu ne ko bu fekkee dangaa bëgg ñu gëm Yàlla yónni te topp la dafa am yu lay laaj nga defal ñu ko boo ko defee ñu nangu ne Yàlla moo la yónni boo ko deful nag ñu la gëm ñu bi ci jiitu mooy danga ñuy indil malaaka ñu gis leen bu ngeen gisee ñu laaj leen ndax Yàlla moo la yónni ñu ne waaw ñu gëm la bu fekkee ni loolu mënuloo ko nga dekkal sa maam Usay mu Kilaab boo ko dekkalee ñu laaj ko ndax Yàlla moo la yónni bu ne waaw ñu gëm la loolu nag boo ko mënut duñ la gëm. Yàlla daal di ci àddu ne wala wan naa doon te ñu nazzalnaa wàccee woon nañ ilayhim ci ñoom al malaayikata malaaka yi wa kallamahum di waxee ñoom al mawtaa way dee yi wa hasharnaa ñu fang alayhim ci ñoom kulla shay'in lépp la fi bu leen ci jàkkaarloo maakaanu ñu nekk mbir mu ñu gëm mu ne yow yonent bi loolu ñu lay laaj lépp it boo ko defoon lu tax ñu gëm la illaa an yashaa Allah muy dafa neex Yàlla walaakinna aktharahum waaye ëpp ci ñoom de yajhaluun dañu réer ci réer boobu ñu nekk nag tax na weddi gi ñu weddi Yàlla buñ demoon ba bis penc ñu dellu si waat leen àdduna yi du tax ñu gëm moo tax Yàlla naan walaw kuntu la'aabudu limaa nuhuu anhu wa innahum lakaadibuun kon loolu dañuy wax rek daal ñu mos a gëm wa kadaalika naka noonu ja'alnaa lañu defee li kulli nabiyyin ñeel bépp yonent aduwwan mu am ay noon yooyu nag nekk na ca sayaatina al-insi ay seytaani nit wal jinni ak seytaani jinne seytaani jinne yi ñoom yuuxi day jax-jaxal ba'duhum leen ci ñoom ilaa ba'd jëm ci ñi ca des zuxrufal qawli li gën a rafet ci wax waaye ñépp xuran mu ne ci wor walaw shaa bu neexoon rabbuka sa borom maa faalu ñu ko def kat kon fazaru bàyyi leen wa maa li nga xam ne yaftuun ñi ngi koy dugal Yàlla wali tasraa ñu xerawlu ilayhi jëm ci moom afidatu lladiina xaw ñi nga xam ne laa yu'minuuna gëmuñu bilaa ci àllaaxira wali yardawhu ñu gërëm ko wali yaqtarifu ak it ngir ñu fàggu maa li nga xam ne ñoom muqtarifuuna way fàggu lañu ci bàkkaar afa abghi la dama sàkku
xakaman ak àttekat xayra Allaahi mooy yàlla wa huwa te moom yàlla alladi mooy buur bi nga xam ne anzala wàccee na ilaykum ci yéen alkitaaba téere bii di alquran te téere bi mufassalan mu nekk lu teqale kitaabun fussilat aayaatuhu téere la boo xam ne dañ koo teqale ba ñu mën cee xamee dëgg ak fen walladiina ñi nga xam ne aataynaahum jox nañ alkitaaba téere te mooy yahuud yeeg nasaraan yi ñoom de ya'lamuun nga xam nañ ni annahu naka téere bii di alquran munazzalun ñu wàccee la min rabbik bu jóge sa borom bil haqq ci dëgg kon yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam falaa takuunanna ngalaf bu nekk mukk minal mumtariin bokk ci way sikki bu leen am benn sikki ci alquran yéen jullit ñi bu leen ko ci am wa tammat mat na kalimaatu rabbika sa baati borom yi sa tan ci dëgg wa adlan ak maandu laa mubaddila déet aji soppi di kalimaat yi di nekk ci baatam yi wa huwa moom yàlla as-samii' mu aji dégg al-aliim mooy aji xam wa in tuti' boo toppee akthara man ñi gën a bari fil ardi ci kaw suuf yudilluka dina ndëreeral an sabiilillaahi ma si yoonu yàlla wi di ñëw jubbi ñoom de yattabi'uuna déet ñuy topp illa zanna lu mooy ay njort li ëpp ci nit ñi li ñuy topp ay njort rekk la waaye lu wóor wa in hum leen ñoom illaa yaxrusuun lu mooy dañuy nattale rek tegale ko fekk rek inna rabbaka naka sa borom boo moom a'lamu moo xam man kan mooy li nga xam ne yadillu day réer an sabiilihi wa si yoon wi wa huwa moom yàlla a'lamu moo xam bil muhtadiin ci way jub yi fakulu lekk leen min maa ci li nga xam ne dukira déef na ismullahi dugg yàlla alayhi fa rendeem julli li mu war a lekk mooy li nga xam ne bañ koy leen di tur yàlla lañ fa tudd waaye bu fekkee ni tudd fa tur yàlla mën ci doon lu war a su ko lekk métti la moo tax mu ne in kuntum leen nekk ngeen mu'miniin di gëm di aayaat yi ci alxuraan bi wa maa lakum loo yéen allaa taakulu wër ngeen lekk mimmaa ci li nga xam ne dukira tuddeef na ismullahi tur yàlla alayhi fa rendeem wa qad fassala te teqale na lakum ñeel leen maa li nga xam ne xaraamal na ko alaykum ci yéen ñu ngeen koy lekk lépp li nga xam ne yàlla xaraamaloon na ko waxoon nañu ko mu ne nag illaa turirtum lu mooy ci li nga xam ne da ngeen cee loru ilayhi jëm ci moom te aaya ba nga xam ne moom moo indi woon loolu yàlla na maa harrama alaykum mooy la jàlloon ca ginnaaw suratul maa'ida hurrimat alaykumul maytatu ba aaya ba jeex wa inna kathiiran naka ñu bari la yudilluuna dinañu réeral bi ahwaa'ihim seen bànneexi bakkan bi ghayri ilmin tuddul benn xam-xam nag bu wóor bu koy teg inna rabbaka naka sa borom bu moom a'lamu moo xam bil mu'tadiin ci nit ñi dara wala bu bàyyi leen zaahiral ismi di feeñ ci bàkkaar wa baatinihi ak di nëbbu ci bàkkaar inna alladina naka ñi nga xam ne yaksibuuna ñooy fàtt wal isma bàkkaar ñoom lekk sa zaw na def na leen fay bi maa kaanu ci nekkoon yaxtarifuuna di ko fàtt ci bàkkaar wala taakulu bu leen lekk na mimmaa ci li nga xam ne lam yuzkar tuddeefu ismullahi bu yàlla alayhi fa rendeem wa innahu naka lekk loola de la fisqun génn topp la wa inna shayaatiina naka shaytaan yi la yuuxuuna dañuy waxyu di jax-jaxal ilaa awliyaahim jëm ci ñi nga xam ne ñoom méngoo seeni mbir te mooy ñi gëmul yàlla nekk ci yëfeer li tax mooy di ñu jaadiluhum ngir ñu dàggasante ak yéen ci loolu di métti ndax loolu mooy bu fekkee dara ne métt mooy loo xam ne dafa dee tere di buñu ko loo xam ne ni yàlla tolay daal nga ni loolu métti na
waaye li nga xam ne man maa ko rendi sama bopp loolu baax na mu mel ni ko danga ne man bi ma rey mën naa koo lekk waaye li yàlla rey mënuma koo lekk loolu mooy yoruuna ilaa awliyaa biir yaay boobu dañuy àgg seen dégg yoon waaye ci ay wax rek la ci ay kàddu nga kon way naa tax moom mu ngeen leen toppee ci loola ba tax yéen di ngeen rey seen bopp ngeen ne kon baax waaye li yàlla rey moo baax su boobaa di na ko yéen la musrikuun ay bokkaale ngeen Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñi nga xamee ne noonu la ko Buxaari Muslim génnee ne dafa am benn bis Abdullah ibn Mas'ud muy nettali mu ne Yonent bi dafa nekk ci Kaaba gi di julli yéeféer yi kàngami Quraysh yi toog Abu Jahl ibn Hisham jiite leen ñu ne waaw Muhammad mi ana kan moo mën dem fekk ko fee mu julli mu jël sëbbali seet sotti ko fekk mi ngi julli buñ ko waxee Uqba ibn Abi Mu'ayt daal di porté gaara ne loolu moom moo koy def daal di jóg dem jël sëbbali si ñëw ba fekk Yonent bi alayhi salaam di julli sujjóot mu sotti ko ci kawam boo ko sottee nag ñoom ñëpp ñu daal di kontaan ci jëf jëf di ca reetaan noonu la nekkee si biir ba doom ja Faatimatu moom moo ñëw dindi ko ci kawam mu eggali julleem ba pare nag mu daal leen ñaanal mu ñaan yàlla ne yàlla def ci seen kaw ay mbugal allahumma alayka bi Quraysh moo ko ñetti yoon loolu nag daal di leen naqari ndaxte xam nañ ni kat ñaan bi leen ñaanal te wóor nañ ne kii du fen gëm nañ ni xam nañ ni ab yonent la waaye gëmuñu ko nag te boo weddi ndax jiga mu wóor leen ni nag yaa ñaan yonent bii nar naa dal seen kaw pour mën a gis leen moo tax Abdullah ibn Mas'ud mu ne bi nga xamee ne yonent bi ñaan na ñaan boobu nag kenn ku nekk mu jaar ci turam ni allahumma alayka bi Abi Jahl wa alayka bi Utbata ibn Rabi'ata wa Shaybata ibn Rabi'ata wa Walid ibn Utbata ba juróom ñaaree jeex moo tax mu ne ñoom ñëpp gis naa leen ca Badar ñoom ñëpp ñu dee fa kon ñaan la nangu na moo tax yàlla ne aw man kaana ndax képp ku nekk na may yitan ci dee faahyaynahu dundal ko wa ja'alnaa ñu def lahu ñeel ko nuuran ak leer koo xam ne yamshi lay doxee bii ak leer ga fi naasi ci nit ñi ndax kooku dina mel ni kaman ki nga xam ne masaluhu misaalam te zulumaati dafa nekk ci ay lëndëm te foofu li ñu bëgg a wax yëpp mooy ndax jullit bi dina tolloog yéeféer bi ki nga xam ne mooy ki dund ci mooy jullit bi ki nga xam ne mooy ku dee ci mooy yéeféer bi ndax dinañ tolloo wuñu jullit bi nekk ci njub mooy leer bi yéeféer bi nekk ci dëndëm bi mooy yéeféer bi ndax ñu ngi tolloo nañ tolloo ko te mu ne dëndëm yooyu yéeféer bi nekk lay sa bi xaar yi nekk dañ jënd bi naa ci dëndëm yooyu kadaalika naka noonu su ñu nga rafetalee fil jaafir ñeen yéeféer yi maa li nga xam ne kaanu nekkoon nañ yàlla nañ def ko wa kadaalika naka noonu jaal naa leen mu jëlee fii kulli qaryatin ci bépp ab dëkk akaabira mujrimiihaa ñu gën a màgg ci way ci bàkkaar ya li yamkuru ngir ñuy fexe fiihaa ci dëkk ba wa maa yamkuruuna ñu fexe nag illaa bi anfusihim lu mooy seen bopp wa maa yash'uruun te duñ ko yëg wa idaa jaa'athum ndem dikkal na leen aayatun kéemtaan qaalu dañ naan lan nu'mina ñu ne duñ ko mukk yonent bi xattaa nu'taa mooy dañ ñoo jox misla maa lu toll na li nga xam ne wuute joxe na ko Rasulullah yonent yàlla yi loolu Bayhaqi moo nettali ci Dalaa'il an-Nubuwwa mu ne Abu Jahl ibn Hisham dafa wax ne ñun ak Banu Abdu Manaaf
dañ doon xëccoo lu nekk xëccoo nañ ko fekk ñoo ca tolloole bu fekkee ni ci teraanga ñoo ca tolloo bu fekkee ni mën a joxe ñam ñoo ca tolloo bu fekkee mën a gargel gan ñoo ca yam waaye dañoo toog si yàgg rek am génne ci Banu Manaaf ne man yàlla ma yónni ak yónent la ñun fan la mën a amee yónent loolu moo tax ñu wexe ko duñ ko gëm moo tax yàlla ne kon xaalu lan nu'mina hattaa nu'taa mithla maa uutiya Rasulullah yàlla nag mu ne Allahu yàlla de a'lamu moo xam haysu yaj'alu fan lay def risaalatahu ci njàngum Hafs waaye risaalaatihi ci njàngum Warsh yàlla moo xam fan lay def ak yonentam sa yu sëy bu dina jot alladina ñi nga xam ne ajra mu ñooy bàkkaar sabaarun ak toroxtaane inda Allahi fa yàlla wa adaabun ak mbugal shadiid mbugal ji aji tar bi maa ki nga xam ne kaan nekkoon nañ yem pour na di fexe ko fa man yurid bëgg na Allahu yàlla an yahdiyahu mu jubal ko yasrah day ubbi sadrahu gënnam mooy xol lil islaam ñeel islaam waaye wa man yurid ko nam na an yudillahu mu réeral ko moom yàlla yaj'al day def sadrahu gënnam dayyqan muy aji xat xarajan muy aji tiis ka annama yas'adu mu mel ni day yéeg fi samaa'i ci asamaan kadaalika noonu yaj'al day def Allahu yàlla ak rijsa mbugal bàkkaar am leen ñi nga xam ne daal ñu gëm wa haadaa lii nag yoon bi nga xam ne moom nga nekk yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam siraatu rabbika mooy sa yoonu borom moom de mustaqiman yoonu jub la qad fassalnaa teqale nañ al aayaati alquran ji li qawmin ñeel ñoo xam ne yattaquun dinañ waaw ñooñu nag di jullit ña lahum ñeel na leen daaru salaam ko jàmm nga muy àjjana inda rabbihim fa seen borom woowu moom yàlla waliyuhum mooy méngoo seen mbir bi maa ki nga xam ne kaanu nekkoon nañ yaamaluun di def ko waaye loolu léegi mu ñëw benn masaak ci masaak yawmal qiyaama loolu dafa nekk loo xam ne nii alquran bi mu tàmbale ko mu yem yàlla dëgg di ñu ko waxal ndax ñu xam lan moo fay am ñu mën cee jaar léegi ci yoon bi ñu wala moo ñëw ndax de noonu la nar a amee yàlla mu ne wa yawma nahshuruhum fàttalikul bis que dañ leen fang jamii'an mboole seen amul kenn koo xam ne ni dina manqué ci rànd bi boobu ñu ñëwee nag ba ci kanamu borom bi subhaanahu wa taala yàlla mu ne yaa ma'shara jinni yéen si mboolem jinne yi yéen de qad istaktartum sakkoo ngeen woon bëriyoo minal insi ci nit ñi wa qaala wax na awliyaahum seen méngoo yi minal insi ci nit ñi ñu ne rabbanaa yow suñu borom istamta'a xéewu woon na kat ba'dunaa leen nit ñun di ba'din te ñu des wa balagnaa jotoon nga ajalanaa suñu tibb allati bi nga xam ne ajjalta digaloon nga ko naa ñeel ñi qaala wax yàlla mu ne annaaru safara de maswaakum mooy seen tàkkuwaay te xaalidiina way béeru ngeen fiihaa ca safara sa illaa maa shaa Allah lu mooy lu soob na yàlla ki nga xam ne dafa nekk ci kaw suuf jaamu yàlla am yeneen yoo xam ne nii moom la gëm am leneen loo xam ne ni moom lay def wuute ak sunna wuute ak li Alxuraan digle moo xam ay jinne la topp moo xam nit la topp lu mën ci doon bu demee foofu la yàlla di mu moom yaa di nga doon topp ki nga doon topp yëpp yàlla ne annaaru maswaakum waaye xaalidiina fiihaa illaa maa shaa Allah inna rabbaka naka sa borom de hakiimun aji xalaat ci jëfteefam alimun aji xam la ci mbindeef mi wa kadaalika naka noonu nu walli dañuy méngee ba'da zaalimiina leen ci tooñkat yi ba'dan te ñu ca des bi maa ci li nga xam ne kaanu nekkoon nañ yaksibuuna di fàggu ko yaa ma'shara jinni yéen mboolem jinne yi wal insi ak mboolem nit ñi alam ya'tikum
ndax di këru leen woon rusul ay yonent minkum yu bokkoon ci yéen nekkoon nit lépp loo xam ne nii mënoon nañ ko def ci jaamu yàlla yéen it mënoon ngeen ko loolu moo tax yàlla di def yonent yi ñu nekkee bu fekkoon ne dafa indi woon yonent def ko maraaka su boobaa di nga am lay te kii kat bi mën ci jaamu yàlla man mënoo ko waaye nit ni yow la yónni mu nekk sa kanam di la jàngal di la waxal li nga xam ne moom la yàlla wax bis bu nekk muy taxaw ci li nga xam ne moom la ko yàlla sant kon loolu mooy li mu def yow it mënoon nga ko ni nit la yow alam yaatikum rusulun minkum bi ñëwee yaqussuuna ñu daan nettali alaykum ci yéen aayaat yi sama Alquran wa yundiruunakum ñu daan waxtali koo liqaa yawmikum seen dajeek bis bi haada bi qaalu ñu ne shahidnaa seede nañ alaa anfusinaa suñu bakkan ne loolu lépp amoon na fi yonent ñëwoon na waxoon na dafi ginnaaw yonent yi borom xam-xam yi ña fi woon daa wax waaye waxaat mu waroon na leen al hayaatu dunya dund adduna wa shahidu ñu seede alaa anfusihim waral seen bopp ni annahum ñoom kaanu nekkoon nañ kaafiriin di way weddi daalika loolu nag li nga xam ne mooy moom la yàlla di yónni yonent yi mooy àndam yàlla nekkut ak boobu sa borom muhlikal quraa di aji alak waa dëkk bi zulmin ci bàkkaar wa ahluhaa te ñoñam gaafiluun mooy sàggal la wa li kullin ñeel képp darajaatun ay daraja mimmaa ci li nga xam ne amilu jëf nañ ko wa maa rabbuka déet sa borom bi gaafilin nga aji bàyyi ngir sàggante ammaa ci li nga xam ne yamaluun ñu ngi koy jëf wa rabbuka sa borom al-ghani mooy aji jiital ji ba soxlalu dara soxlalu kenn lenn yàlla moom ne Abdur Rahmati mooy borom yërmande mooy borom yërmande taxul nag dara war koo ñaan kataba ala nafsihi rahma moom waral na ci boppam yërmande waaye dara war in yashaa'u ba neexoon yudhibukum mu demee leen wa yastaxlifu mu wuutal min ba'dikum seen ginnaaw maa yashaa'u ba neex ci yeneen bindéef kamaa ansha'akum ni mu sosee woon leen min zurriyyati qawmin ngeen jóge ci seeti aw nit aaxariina ñeneen noonu lépp la koy defee yéen ngeen jóge fi ñeneen ñëw nekk seen place innamaa tuu'aduuna naka la def na leen ko dër muy bis penc yàlla mooy la aatin ak dikk la bis penc mi nga xam ne moo jaaxal ñëpp dem nañ ba ci jullit ñi sax am na ñoo xam ne ñu gëmul